NCA Assurance, Savon Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, Déodorant Malaysia UMO ak Jangal Makoura domicile ñoo leen ni may li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ca taxi luise ga ca Dubaï njiit réew mi Macky Sall moom la bëgg ci réew mi l'observateur nañu ci xët mu njëkk salfaañook jaxasook xaydi gi mu gis ci dëkk bi maanaam pagaay gi président Macky Sall nee na dafay dakk ca réewum Dubaï ga mu nekk fa lay yëkkate yooyu le kàddu ba wax ne mbedd mi ñu jël di fi defi atelier ba di ko def ab liggéeyukaay duñu ko nangu loolee dafiy jeex yéenekaay bi nañu na mu gisee mbeddi Dubaï ak la mu gis ca Dubaï moo luqi bëtam moo waral ñu dégg ko démb ci télévision Futurs Médias muy sàkku ci askanu Sénégal ñu roy ci waa Dubaï ngir mën a sàmm suñu aalam gi di environnement gi bëccëg gi setal yi ñu fi xewaloon di cleaning day njiit réew mi nee na dañ cee delluwaat delloosi ko fa mu waxee wax joojee di ca ndajam Expo Dubaï 2020 l'observateur nee nañu àllarba démb ji mooy bëccëg gi ñu jagleeloon réewum Sénégal ci Expo ba Soleil national nañu moo taxit Sénégal wane na fa boppam bu baax a baax jaay fa la mu am kàdduy président national ci xët mu njëkk Soleil national muy wax ne train express régional bi Smart Sénégal ak lii di futur port de Ndayane ñetti infrastructure la ñu yu méngoo ak jamono yu ñu am te mu dëppoo ak li tax a jóg Expo Dubaï bi journal L'Info nañu njiit réew mi Macky Sall wane na ci Expo Dubaï ba yi muy ndamoo mu di train express régional bi di port ba ñu def ca Ndayane ba ci lii ñu naan Smart Sénégal ginnaaw Dubaï ak la fay xew ñu dem ca Washington ga ca Amérique ak la fa xew yëral xët mu njëkku la témoigné li mu bind moo di ginnaaw Fuuta Tampi léegi Washington Tampi la ñuy wax ndax ci ambassade du Sénégal ba fa nekk la ñu fa recruter ci ay locaux tax na ba diplomate de carrière yi gisatuñ fa seen bopp amatuñu fa place classe yi tey lay ubbil ay buntam élèves yi maanaam tey jii ci la école di tijji Sud Quotidien nañu waaye ci anam wu dalul am xel na bari na ci réew mi ay école yoo xam ne ay abri provisoire lañu feebaru coronavirus bi donte mi ngi dellu gannaaw te réewul mi ngi ci réew mi ba léegi bari na école yu nekk ci réew mi yoo xam ne dañoo inondé boole ceekit école ubbeegul waaye ñoo ngi dégg xaat ay waxi gerew ci ay syndicat yu jaboote ay jàngalekat ndax nee nañu li leen gouvernement bi waxoon la ñu gisagul ñu gis ba tey ci xët mu njëkku Le Quotidien waxi njàng meek njàngale mi journal bi dañu xamal ne bari na ay ñol-ñol yu am ci école yi réew mi benn ca moo di intendant bu lycée marchand ba ci Rufisque coow lu rëy topp na ko ndax tuumay jalgati di détournement gu toll ci fukki million ak juróom-ñett lañu koy toppee Le Quotidien nañu te ñol-ñol yi am ci njàng mi yemul foofee rek ne ca Wélingara bari na fa ay élèves yu nar a raté entrée bi ci lycée d'enseignement général bu Diourbel bu ñu sàgganul danañu fa dàqee lu jege ñeenti téeméeri élèves ndax dañu redoubler ci xët mu njëkk journal L'As kàdduy professeur Idrissa Ba moo fa nekk mooy njiital service pneumonie bu hôpital Albert Royer nee na kuy bu séntu ay cas crise d'asthme yu gën a bari ci xale yi ci ubbiteg école gi jàngoro jeneen juy law ci réew mi ak i loraangeem réew mi quotidien nee nañu moo di jàngoroy cataracte ne wàññi nañu juróom fukki junni nit yu amee cataracte yu toog di xaar ngir ñu opérer leen at mu yàlla sàkkit dinañu opérer 13000 jàpp 14000 doomu aadama yu amee cataracte ci biir askan wi Yewwi Askan Wi di coalition bi ëmb ñi fara ci kujje politique gi ngir élection locale yi Source A ne nañu samedi ji di ñëw ci la ñuy def seen dépouillement ci la ñuy xam gox bu nekk kan moo fay doon seen candidat L'Observateur nañu lu ñeel déposé caution yi ca caisse dépôt et consignation juróom-ñetti liste ñoo jot a déposé gum seen caution téeméeri million ak ñaar fukk fa nekk gum ca déposé caution ba yéenekaay bi nañu gisaguñ fa waa Benno Bokk Yaakaar gisaguñ fa waa Yewwi Askan Wi gisaguñ fa it waa Wallu Sénégal clinique Madeleine ak musiba mbaa ba kumba ma fa amoon dib liir bu fa faatu ci anam wu yéeme te miti enquête ne kay xëy na di ñu wax enquête ba ñu cay def ana fan la toll ñi ñu ciy tuumaal ba tëye leen ca kaso ba li ñu wax moo di machine phytothérapeute ba ñu dugaloon liir ba moo amoon ay rëq-rëq Thierno Khoureychi Sall bu moytuwul yoon dana rëq ndigam L'Observateur nañu ab marchand ambulant la bu ñu doon àtte démb ca tribunal bu Mbuur tuumay dóor ndayam ba gaañ ko lañ ko doon toppee waa ji bi mu taxawee ca kanamu juge ba li mu xamal àttekat yi mooy li waral coow li lépp ba indi histoire bi yépp mi ngi jugee ci sama rakk ju jigéen ndax li muy ëmb dafa bari te amul jëkkër may ragal mu mujj ci taxawaalu tax ma ko doon corriger doon ko yar ci la coow amee histoire jóg sama yaay dugg ci ma dóor ko yat NCA Assurance